Karama
moo tax mu ne bu baax na si weer gi nga koy woor baax na ci waaye ak julli waaye tamit ak jokk mbokk nee na bisu Asura bu josee mën nga koo woor waaye nga julli waaye nga jokk mbokk tamit waaye tamit nga sangu set bis bi baaxoo na tamit nga sangu set baaxoo na tamit bis bi nga si saraxe baaxoo na bis bi tamit nga si tusungalu baaxoo na tamit nga si lewiwee mooy diniwee ak seeti ki nga xamante ni daa feebar ziyaare ji borom xam-xam tamit baax na ci raay boppu jirim baax na ci ba mu waxee loolu ba noppi ne tamit jàng kul wallaahu ahad junni yoon mën nañ koo def si bis ak yaatal ji ñuy yaatal si suñu njaboot nañ ko bàyyi xel bu baax a baax yaatal si suñu njaboot waaye nag nee na sangu set bi bu si ne dana la wax lan mooy jëriñam nee na boo ci sangoo set suñu borom dina la musal si feebar yi mooy si ràgg-ràgg yi rek nee na boo si tusungaloo suñu borom dana la si musal ak gumba nee na boo yaatalee si njaboot bi suñu borom dana dolli sa wërsëg yàlla mi nga xamante ni mooy borom digal li nee na bisu Asura boobee lu baree bari feeñ na ci yoo xamante ni ay jagle la ci li nga xamante ni nettali nañ ko nee na si lañ jéggalee maam Aadama si lañ muccalee Nuux ca gaalam nga xamante ni ñeen nañu nañ gaal gi 82 personnes moo ci nekk nga xamante ni dëkk googee dañ daan mooy yàlla góor ak góor di jëfalante moo tax yàlla tukkeel foofa bu stoppaat mooy sira Muusaa xar géej gi si la Muusaa xar géej gi si la muccee moom Muusaa ak ay ñoñom si la yàlla labalee Firawna si la yàlla labalee Firawna waaye tamit si la Iisaa judd waaye nag si la génnee Yunus ca jën ba yàlla ne ko kat bu nekkul woon la ngay sàbbal dinaa la fa bàyyi ba bisu pénc ndax da doon daw ndax lan ñi mooy yàlla ñu xool gaal gi xam ne gaal gi dafa diis te am na sang goo xamante ni dafa mooy boromam ñu daal di def li ñuy def noonu seen wàllum xërum googe mbir mi tombe ci moom ñu def ko ba muy ñetti yoon mu tombe si moom ñu tàbbal ko si géej gi daal di koy wan mu nekk fa nag di naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kon yàlla si la jéggalee Yunus moomee waaye nag si lañ génnee Yuusuf ca teen ba ndax teen boobu nee nañ Yuusuf ba mu ca tàbbee ci la ndox ba jaar ba neex ba faw waaye nag si lañ génnee tamit Yuusuf ca kaso ga waaye nag si lañ muccalee Ibrahima ca safara sa moo tax suñ Tuubaa naan suñ borom xettali na ma aazaniyal xannaanu min kaydi man xalaa suñ borom moo ma xettali si ñoom ñi nga xamante ni dañ maa bañ bëgguñu ma wasaaraka naari xilli fii bahri Maayomba nee na mujj na géejug Maayomba mel ni ci man comme safara Ibrahima naka ni ko yàlla muccalee ci safara yi moo tax mu ne si lañ yëkkatee yenenti yàlla Idrissa ñeenteelu asamaan waaye si lañ yeggee tamit Iisaa ñaareelu asamaan waaye ba ci tey si lañ jéggalee Daawuda atte ju mu atte woon mu atte bi jaarul yoon suñ borom mu tuubal suñ borom si la ko jéggalee moo tax si lañ sàngee kaaba ji tamit si lañ sàngee kaaba ji moo tax yal na yàlla doon di xéewal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni lii moo nekkoon si jagle bis bi nga xamante ni si lañ jëm nii bari na waaye lii rek doy na sëkk kenn ku ne si sa déggee dina xam ne kat bis buñ jëm nii du càggin ne
dañ ci war a dundee noo xamante ni lu yàlla tere la laana allahu xadis boobu ku ko jàng xam ne yàlla rëbb na jigéen juy ndur ndur lu góor ak góor buy ndur ndur lu jigéen kon soxna yi nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax xam ne bis bi dañ ko war a def jaamu yàlla def ko kat ay jullit dañ cee amoon nakar lu ne mu xewoon na ci yàlla jéggal leen ci leen baakaar kon nañuy fexe ba bis bu agsee ñu fexe ba suñu borom jéggal ñu suñu baakaar fi may tëjee mooy Serigne Touba kenn moom fa mu jaar ba yàlla defal ko la mu koy defal du wax par parloo nag yàlla moo ko defal loola ndax naajaaniyal baaqi mina niiraani ndax yàlla mi xamante mooy aji des gi moo ko muccal safara ak képp ku ànd ak moom ndax yan qaadu li kullu ma raamal kiraamu mina wallahu raaqa bi ma lii qaada aqtaaba ndax xut buy jëm boppam yàlla moo ko wammatal xam nga bii passé sëriñ Koso waxoon na xulubu man lam yuhibbu ni ala wajali ndax soo ko bañee yow sa xol si njàkkare rek ngay dëkk waaye nag li ko yàlla defal soo ko nangoo tamit bari na yoon bi ñi nga xamante ne ay kilifa lañ ñu ngay woote tey moo tax mu ne yan xaadu lii kullama raamal kiraamu muna yàlla moomu wammatal xutbu yi moomu ko wat moom matal man Serigne Touba bu stoppaat Serigne bi ba mu doon dem ca yoon ba wàcc si gaal ga ñu war koo yeb si beneen gaal mu woolu maam Serapha ne ko li mu leen diggal na ngeen sax si jaamu yàlla ak liggéeyal yàlla topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ngeen xam ne maa ngi dem maa ngi ñëw ne la tàllal leen seen loxo ma ñaanal leen man Serigne bi maa ngi dem maa ngi ñëw ñu ne mbir ma rëy na kat ndax ku fi daan taxaw booy daan dem looy wax ñaanal leen moom mu taxaw di ñaanalaate naan maa ngi dem maa ngi ñëw loolu rëy na de ñu ne kii moom ku dëgër fit la am waajoo xamante sax dafa ne kii moom lu muy wax nii sama tasala gi lu mu xamut moom xam ko ndax xeeb sëriñ bi waaye nag ba sëñ bi demee ba ñëw moom dafa jaayante moo tax sëñ bi naan ayyaasa minillahu inda jeewali iblisa isnadaytuhu biyaawali suñ borom moo découragé su moom seytaane ndax nattu yi mer na tar yi bari na buñ ne sëñ bi ràbb bi da koo jam ba mu sat te sañul yuuxu sañul def dara baqara ak aaya alquraan yi daw dar gémmiñ gi mu jàng ko guddi googu nu mu melee ci moom ak nu mu métti woon ci moom méttit googu lañ war a xalaat ne bu doon ñun la ñan la ko doon defal mooy lu mat a bàyyi xel bu baax a baax ñan la ko doon defal kon sëriñ bi tukki géej gi du dara ngir faj aajo mbindeef yëpp ngir ñëpp baax ngir ñëpp seen mbir mën a jag àdduna ak alaaxira ndax sa àdduna lu mu jag sa alaaxira jagut amul benn njariñ li may jot a jàllale sànq mooy yàlla moom booy ànd ak moom nattu moom mënta ñàkk waaye bu dajee ci yow léppay daje ci yow te it loo bëgg dala koy wommatal tegal la ko sa loxo moo tax boo doon dox na la neex di waxee na loolu neex teewul buñ ne yaa allahu nga yëg ko sa xol teewul buñ ne li rabbil ghafurin maxa anniya zanba wa anni nafa iblisa lii fii bahri maa yomba nga yëg ko sa xol ayaa rabbi inni tubtu min kulli maamada loolu rek boo ko déggee ayaa rabbi yow dong yow yàlla yow dong yow sama borom inni tubtu maa ngi tuub de lépp loo xamante ni weesu naa ko kon sëriñ bi fu mu nekkoon saa bu xamee boromam rek day yeesalaat di gën a tuubaat ndax xam ji muy xam yàlla ak jege ji mu ko gis jege yàlla ku ko yeb rek daa fekk rek dañ koo xamut waaye ak gaynde sax kenn ñemewu ko asmalaa yàlla waaye nag boo ragalee saa borom du dul yàlla da lay ragal du dul yàlla da lay wet waaye comme ni mu ko waxee rek ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp ci bis boobu xam naa nag lim ci xaw a fàtte mooy koor gi juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeelu fan bi taamu nañ lool ku ci woor nit ñi nag léeg-léeg dañuy xaw a jaawale ndax buñ nee tam xarit dañuy jàpp ne bis biñ war a woor mooy juróom-ñeenteelu fan bi ndax fi mu ne nii tam xarit bi kañ la du alxames mooy juróom-ñeenteelu fan bi ajjuma nag fukkeelu fan bi mooy bisu tam xarit bis bi nga xamante ni ci la ñuy def julli yi ci la ñuy def ñaan yi bis boobu moo gën ci woor ko juróom-ñeenteelu fan bi nag mooy bis bi ñuy togg yëfi njóobeen yi bis bi ñuy togg cere yi bis boobu ñu baree bari nag moom lañ jàpp ni moom lañ war a woor baax na nag ci ku ko mën nga boole ñaari fan yi juróom-ñeenteel bi mooy taasuraa
Ashura nag mooy fukkeelu fan bi mooy buñ toggee cere yi ba ca guddi ga ba ca suba sa bis boobu moo baax ci woor loolu it daa mat a leeral ndax ñu si bari dañuy jàpp ne bisu tam xarit bi rek mooy bis bi ñuy toggi xéewal yi kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax baax fukkeel bi ku mën ñaari fan yi nga def ko ku ko mënul nag bu mënoo woor nag bisu fukkeel bi nga woor boo demee ba mënoo woor it ku ci nekk am na loo mën mooy nit bu wooree ba ngoon nga jëndal ko tàndarma sax ngir mën a am ci yool wi loolu lépp tawféex la ci bis bi kon nag bis boobu ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel ci julli giñ ci def am na nag ndax Sénégal nag moo baaxoo loolu am na nag bis yu mel nii bu ñëwee am ñu nekk ci télé yeeg rajo yi naan dafa biddaalaat yonent bi def na ci léeg defu ci lii loolu nag li tax ñu di ko wax mooy dañoo nekk ak ay ndaw yi di déglu réseaux sociaux yi te ñooñu ci réseaux sociaux yi la ñuy jaarale seeni mbir li ma leen di xamal daal ñun murit yi lépp luñ sëñ Tuubaa indi ci xasidaam yii lijjanteetuñu ba xam araam na wala dagan naag lu ci yonent bi wax ñun foofu la ñu nekk loolu moom dañ ko bàyyi xel bu baax kon képp ku ngay dégg muy wax naan bis bi du sunnaat bi daalaat nangam ñun newuñu foofu ñun daal sëñ Tuubaa lépp lu ñu jàngal ci téeréem yii ñun jàpp waxuma la sunna de waaye farata lañ koy def ci gàttal murit bi foofu la war a nekk murit booy laaj da ngay laaj murit lépp lu ñëw nga dégg keneen naan la lii fan la ko alxuraan wax ak fan la ko sunna wax ñun génn nañ foofu nekkuñu foofu ñun suñu gëm-gëm mooy lépp lu ñu sëñ Tuubaa andil waxuñu la sunna waaye alxuraan lañ ko jàpp ndax suñu gëm-gëm ci sëñ Tuubaa mooy gëm nañ ni sëñ Tuubaa kenn gënu koo xam alxuraan kenn gënu koo xam sunna foofu la ñu nekk kon nag loolu maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ndax lu ñëw rek débat am ci réew mi muy màggal bu ñëwee gàmm bu ñëwee yooyu débat yooyu ñun dañ koo war a close dañ cee war a génn murit warut a nekk di werante naan ay lii faratalaak sunnaat yooyu murit da cee war a génn ñun daal fi ñu nekk daal fenn rek la mooy li sëñ Abdoulaye daan wax képp koo xamante ni yàlla def sëñ Tuubaa neexu la limaalewuñ la ci dara amal xam-xam nag ëppal ñëpp xam-xam bindal ay téere yi dul jeex waaye ñun considéré wuñ la ndax sëñ Tuubaa moo ñu saf moo ñu ñor moom lañ gëm moom lañ yaakaar te lii sëñ Abdou Khadre doon wax mi ngi ci Masaalikul Jinaan boo demee ci tasawudu subaan tamit da nga ko fay fekk kon nag comme sëñ Tuubaa andil nañu ko nañ ci ànd ak pas-pas def ko definu wér gëm ne sunu borom dañu ciy fay ka nekk fee nag naan biddaa la ak sunna ñu bàyyi koog ak biddaa ma ki sunnaam te nga jàpp ci sëñ Tuubaa loolu daal laa ci doon